waaw ñun de loolu moo ñu tax a jóg fépp foo xam ne ñu ngi fay oote dëgg dinañ ñëw taxaw wax liñ ci xam di ci kaw ndigal bi mu jógee ci Serigne Bassirou Gueye procureur xam nañ ne appel à témoin loolu mosu fi am ci Sénégal xam nañ ne bu fekkee ne am na ci bii mbir ñoom li ñuy jéem a seet mooy naka la ñuy laq mbir mi waaye am na loo xam ne duñ ca génn képp koo xam ne oote na ñu war ko xamal dëgg dinañ fa teew war ko xamal li ñu ci xam léegi nag mu des bu ñu waxee ak ñoom ba noppi askan wi itam dina xam ne lii wax nañ leen ko kon bu fekkee ne ëllëg jëfuñu ca dara ku ne xam ku ne jàpp oote bi moom ñu ngi koy rafetlu lool gis naa ne ay xale ñi ci ëpp ñoo fi teew te loolu mooy yoon ndax pétrole bii nga xam ne jël nañ ko jëbbal ko ay saay-saay ay courtier di ci séentu lu war a dugg seen poche fii léegi ñeent fukki at kooku Abdou Mbaye moomu ko de xale yi ñoo ko moom. kon nag jot na ngeen jóg sonn ngeen jàng jafe na bu ngeen jàngee ba diplôme du ngeen am liggéey bu ngeen nekkee ci tali yi di def ambulant ñu leen di dàq ki di leen di xeex seen mbir la seen yëf la jàmm am na solo lool maa ngi dégg ñu ciy oote waaye nañu oote dëgg man day du ma ci génn dëgg ba abadan